بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم nit ki mom bu xébé bopam rek dess ganna té ñak yafal yépp ci xéx sa bop la bok cheikh al-hajj malik radiyallahu ta'ala anu da fam bes ci waxam yoyu muy wax yu graw yo xamni serigne babakar sine bu don ci jamono khulafa wu ye ñu rendiko mawdo dafa tok bu mu jubuni aljana yi gatti malik soxla wako aljana yi gatti ñu ne ko luy aljana yi gatti mu ni yalla bind ma taggu la di ma may aljana di jaar ci yow ma gettu ko دونا من كاي ماي تاكونا بوبو اللغي بوما جوخي الجنة ما خمي ميريتينا والله واي ني نان ما بودول وون ديو لوما كوي دويتي بوبو غاتي خاجول سي مان lamu daan wax ni bayyi len khulafa'ul arba'a ndax epp nako ndax man mi fas na yene juro melle lolou moy borom jom ju ne man na dem tok ca fa ñu tok ko daan wax aljanay gatché ma li soxla wu ko wa mu melni itam ci ngeel ben ge ak metti metti ya man fi ci senegal buñu tuddé non meurus wallah xeyna sa café né amna non waxu lo deug xey dugg ci sa voiture bu rafet né amna non waxu lo deug so amone non doko tal doko tal ndax non da fay man xam sañ waaw yi bu amul ku gatt xel nga amal affaire waaw té ko gatt xat du non ndax nitu bakkan la té ndegem sa bakkanu bop nga att nu la top ngir baña ñak naka ngay topi ji nit ca bakkanam hein koku mënul nek motax baat dina sank nit
surtout bu ko adam firé adam bu firé bat rek mu sank nit yow kay ni nga bare non yow kay nangam nangam yow kay ana non ya ana ñu serigne babakar mas nako wax waye ci ada la ko tek xam nako teggu ko ci haqiqa ci ada la ko tek teggu ko ci haqiqa bi may dik ah daf ma waxon ni ma yamay eppi non waye ci ada la ko tek ndax mom moy borom haqiqa ko and ak borom haqiqa naka ngay amé no mënul nek may mes eske mënul nek ti tam yalla bu muy wax di jaamu len ma jamu tiofel la wax wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'buduni yuni ibadatu al-mahabba la wax yalla boko sokul soxlawul sa jam soxlawuko